lan moo tax Ousmane Sonko ci jamono bii nga xam ne boroom xam-xam yépp xam nañ ne calluweer ak musiba ak nattu jub na ci àddina boroom xam-xam yépp xam nañ ne relation entre nit ñi ak xayawaan yeeg rawxaan yeeg jinne yi c'est pas bon. moom mu am xalaatu nen leen ñu tëgg ay nangam suñ ko defee neen bàyyi xel ñett. ku tëgg boo tëddee ci guddi gi fi nga tëggee ak ñetti fan àllarba balaa vendredi. di nga am gént yu naqari sa bopp dina métti te di nga am accident. te bis buñ commencé tëgg defal ma constat ci ñaata lakkay am ci ñaata otoy këpp ci ñaata nit ay dee ci géej pour man su ma xalaat laa wax su ma gëm-gëm teg ko ci xam-xam sacrifier doomi aadama yi lii am na ci loxo loolu laa gëm. te ci xam-xam laa ko teg. sëñ bi de li nga wax garaaw na lool de. non dama xam li may wax xam nga ku xam ak ku xamul du benn. dëgg la. man dama daan gis jinne bi ma nekkee xale comme nit. Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu moo ma dimbale génnee ko ci man ba ma mun a xàmmee ne lii mooy jinne lii mooy nit. comprendre nga. dégg seen làkk mais gëw ma jinne ndax maa ko gën man nit laa.